asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar di leen wax ne tey dañuy ñëwaat indi leen secret yi nga xam ne maa leen koy fas yéene di leen koy jox ma diggoo leen ne du toll ak juróom-ñaari fan une semaine naa leen jox secret yu jëm si wàllu seen diggante yi luy rattaxal diggante yi te jamono jooju lañ nekk jamono joo xam ne problème yoo xam ne day am si diggante rakk ak mag diggante ay ñaar ñu bëggante diggante jëkkër ay jabar diggante ay xarit diggante patron ak mi liggéeyal wala diggante employé ak employeur yu demee noonu daal moo tax daal incha allah ñu fas yéene di leen indil genre yooyu comme que loolu ngeen bëgg te loolu ngeen ñuy laaj toujours lu si gën a bëri bokk waaw di leen wax rek ne ñu si gën a bëri dañ may faral di seen ay soxla dégg nga am na si ñoo xam ne itam dañuy def fii woo ma ne ma da ngaa joxe benn secret ma def ko gis si résultat bi kon nag lépp yàlla la waaw yàlla moom lépp rek lu am rek moom la ñun lépp li ñuy def nii dañuy def rek waaye moom mooy mottali kon incha allah dañuy fas yéene tey jox leen secret bu jëm si wàllu pom leen wax rek ne lu tax ñu bàyyi leen si numéro yi leen la rek la mooy ñi nga xam ne dañoo yàgg dund affaire anarque maanaam dañuy dee ndax lekk seen xaalis moo tax ñu bëri ñu leen di bàyyi si numéro yi pour que ñuy mën a dimbalante ak ñoom bu fekkee ne mën na nekk waaw ndaxte nekku ne ñëpp lañ mën a satisfaire am na si ñoo xam ne bu ñu leen dégloo duñu am envie def liggéeyal leen am na ñoo xam ne bu ñu woowee itam bu ñu suñu xool xiiree pour ñu def leen di leen defaral waaw loolu la rek kon nag ñu ngi siy jégalu bu baax di leen wax ne tey dañuy fas yéene indi leen secret bi di secret muy pomme bu xonq bi ak bu verte bi nga xamante ni dañ koy boole waaw boole bi mooy lan mooy da nga koy xar te su boobaa itam day ànd ak wal xeetu alayka mahabbatan minni muy aaya boobu nga xamante ne ni daanaka ñu si bëri xam ne bu dox si wàllu mahabba bu ko defee incha allah da ngay ut pomme yi comme ñaar mooy bu xonq bi ak bu verte bi parfois dañ la yónnee message naan la waa pomme bu xonq bu verte fu ma koy jëlee da ngeen dem si jaaykatu pomme yi am nañ ko léegi su ko defee da ngay koy dagg da ngay xar si digg bi bu verte bi xar si digg bi bu rouge bi su ko defee après di nga am ñaari parti yëpp mais doo jël ñeent yi da ngay jël ñoom ñaar da ngay jël si xaaju bu verte bi ak xaaju bu xonq bi nga jël sa kayit bind si wal xeetu alayka mahabbatan minni waaye su boobaa da ngay yaatal miimu mahabba bi ak miimu minni bi lii sax am na xawaatim buñ koy liggéey waaye xawaatim boobu itam dafa xaw a daal naqadee dugal waaw mais miimu mahabba bi fii ngay yaatal miimu mahabba bi ngay yaatal def sa tur yow mi nga xam ne yaa bëgg nga tëj dem si miimu minni bi def si tur ki nga bëgg tëj su ko defee nga jël kayit googu fekk benn yoon nga koy bind benn yoon kese mën naa nekk kayit gu ndaw su ko defee incha allah nga jël xorom pol tuuti rek bu la neexee mën ngaa jël xorom pol bi nga wal ko dégg nga en poudre wala nga jël si quelque rek tuuti rek boole ko ak lëmasee ko ak kayit bi nga xam ne moo nga bind wal xeetu alayka mahabbatan minni soo paree nag da nga koy jël nga def ko si diggante ñaari xaritu pom yooyu ndaxte da ngaa xar bu xonq bi xar bu verte bi te boo koy xar tamit da ngay ñaanale sa soxla soo paree nga jël benn parti bu xonq bi ak benn parti bu verte bi dégg nga su ko defee nga jël kayit googu noonu doo ko seen diggante tëj ko jël benn fil nu tuddati buum bu weex nga takkee nga lëmasee ko di ko lëmasee booy lëmas na da ngay jàngale da ngay waxaale sa soxla di ñaanaale daal di ñaanaale ba affaire bi wër nga jël ko teg ko sa suufu njëgënaay wala nga teg ko sa suufu lal fi ngay tëdd su ko defee incha allahu rabbi ak mbëggeel boobu noonu dina am seen si diggante moo xam nit ko wax la ko moo xam nit ki ñàkk la ko wax waaye mbëggeel boobu dana fa am moom incha allahu rabbi te yaakaar naa ne kenn du leen mën a taaxale xanaa ñu jëlaat ñaari pomme yi defaraat leen moo tax ma ne am na benn secret bu ñu si war a liggéey si côté boobu mooy xawaatima wal xeetu alayka mahabbatan minni waaye loolu itam comme dafa xaw a doy waar moo tax ñu koy kii waaw kon nag tey lii laa leen indiloon ñu ngi yem fii di leen jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.